YN Boiserie Yaay Nafi. Ramadan weer war naa feeñ ba ñibbi ñoo nee na weer bee ko feeñal tax weer mu ñëwaat ci mu ñëw ci kër am na weer bi gaaw feeñ mu delluwaat weer bi moom bi feeñee waaw kii Oustaz yow moom maa ngi jéggul de Oustaz leen def gisuma la woon sax. Oustaz moom léegi bàyyi nga ma di Oustaz baatu li fi xool ko tax rek ma mere ak yooyu. non merew ma la yàlla tere. merew ma la yàlla tere nii bi sant yàlla. Oustaz yow tamit nag fii sa daara la nag. te yow nag man yaa may wétali ci koor gi ak yooyu di ma delloo ci xam nga ñun moom bu fii nii yàqamti naa ñu wari ba delluwaat ci cool beeg yooyu ak kii. dëgg la yitte waaw te nañu profité yu mel nii yaa ma ci man di ma delloowaat te boobu tey dégguma laa depuis kii ba tey. waaw dëgg la. waaw merew ma la yàlla tere man du ma la mere. defoo ma dara. keroog li fi jotoon am moom du dara seytaane rek la. dëgg la te seytaane la ñu ko dégg waaye yàlla na xelaat. dëgg la. moo tax nag bul am dara looy xalaat ci man. dëgg la. lu ma la jàppee woon démb. xëy na gën a raw. ndax maa ngi yow yàgg nañ te lu yàgg dëgg la. dëgg la. sa jarbaat boobu nag xëy na daa riir rek wala mu xaw a. dañuy waxtaan ak moom daal. amul benn problème man jéggal naa la man jàppalu ma la dara wallaahi. moom tamit jàppalu ma ko dara am na amul solo. xam nga rek sa jarbaat bu jógee dëkk ba ñëw ni yaay dama om seeg yow ni yaay ndax dëkk ba képp mu xam yaa ma gën a xam mënoo ko wax dara. dëgg la waaye nag wax dëgg yàlla. bëgguma muy mu yàqal ma ndax yow it da nga am ci man njëriñ lool. ci sama xarit. bëggoon daal nga xam ni daal moom fii sa kër la moom jàppee ko noonu rek. waaw kenn mënu ci moom dara. amul problème loolu daal. wallaahi jàppaloo ma la dara wax dëgg yàlla yow moom sama nit nga te yàgg nañ waaw xëy na daal yàq xam la daal. dëgg la incha allah weeru koor moom. boo bëggee sa aj sa weer nangu. li ngay woor yàlla gërëm ko. sa xol dañuy rafet te nit ki. soo wooree. waroo denc dara sa xol ci lu ñaaw. ndax xool nag ak jëf la yàlla di fay ndax moom moo ko wax. nee na xool ma seen melokaan xool ma seen i alal. dëgg la waaye maa ngi xool seen jëf ak seen i xol. kon daal nit ki na fexe na mu mel. ak xolam na rafet loolu rek ma am solo. dëgg la Oustaz dëgg la dëgg yàlla yow moom man de rëccu ma li ma doon xamee ndax day baax léeg-léeg yu mel nii nga profité am ko koo xamante ni da lay mën a dimbali delloo ci yàlla ndax ñun lu ko mooy rek fi ni nii bu nu umee rek bu nu xasee ba naan ndox rek delluwaat ci yëf ya. waaw maa ngi am fi ne ay programme yu bëree bëri yoo xamante ni wax dëgg yàlla barki dem rek maa ngi waxaale ay mariage jàkkaarloo yoo xamante ni après koor gi laa ko war a joué waaw gis nga batterie yëpp leen boo taxee gis nga ñun ñëpp ñu ngi wala waaw yëpp ni waaw ndaxte waaw yàlla baax na yàlla baax waaye nag dañuy bëgg nag di profité wàll rek toog ñu mel ni yéen ci biir koor gi nii ngir ngeen mën diñu delloowaat moo tax sama jarwaat bi nga xamante ni nag moom jar kenn du ma la yàq amul problème amul problème fi xaw a def si dama ci am gàcce am benn problème jàppalu ma la ñàkkoon jot rek moo tax ki fekk tan yow nga ñàkkoon jot rek mu wax loolu ba sa xol tàng du yoon amul problème comprendre ko rek comme daa bàyyi ñëpp rek ñëw si yow moom te nit amul lu ci xamul nag sama bi mu ñëwee léegi nee na day woor de waaye bu ñuy xëdd muy mu yeewu xëdd bu ñuy ndog mu ndog tëb loo fi teg doo ko fekkaat ana ki woor billaahi wallaahi daa réer rek xam nga moom réer moom mooy loolu noonu ki réer moom da nga koy génne rek comme que daa bàyyi ñëpp ñëw si yow moom danga ko jàpp rek boo ko dàqee yow lañu wax koor gi nag ñu ngi nii daal nañu fexee daal def ci lu baax. dëgg la waaw mu ngi noonu daal. yàlla baax na def ci lu baax daal. dëgg la ñëpp la gërëm lu baax nga fi def buur gënal buur gënal. macha allah te kii law na fu nekk. ak si Bamba waaw ak si Bamba macha allah ku baax nga. dëgg la dañ leen yàlla tey ku nga jëm lan la ko yàlla gaawal ñu def ko yàlla defal na ko. sa carrière. li yaay. waaw donc. ça va. waaw. ça va yow. maa ngi jëm. moo nekkoon suba ba tey. ah. moo nekkoon suba ba tey. dama nga ñëw man ñeewoo ma. ko yéen ubbi néegi caayam ji xeeñ xunn. ëpp naa nga fanaanoo damaa ubbi buntu bi lan laa yëg dawaat ba du ma la yëg yow kay yow nga jàmm rek ñëw. man yaay lii moo tax man ak yow ñu am problème kii laa bëgg a xamaan moom mi lu fiy def moom lu fiy def.
kii nag xamoo lu ma la bëgg a xamal. waaw dama bëgg nga xam ni kii sa morom kii kilifa la Ngom te nag Ngom bëgg naa lool waaye kii ma la gënal ndax kii moo ma dellu ci yàlla. nijaay kii ma dellu ci yàlla. nijaay yow amuloo benn njëriñ. bu sa étoile bu sa étoile léegi xale yi ndaw xale mi. nijaay bu sa étoile ko nga fi nekkee. nijaay bu sa ñi ngay boros mel ni ko bokk ak. bu sa étoile nijaay bu sa étoile yow keroog fi la la daal yow ma nga ñàkk a flotté ñëw toog. man place bi sama place la ndax bu sama nit la. waaw. yow li ngay wax ak li ngay def concerné wu ma parce que xam naa da nga xamul ne. waaw sama yoon nekk sa loolu nga naan rek baax na nga xamoon nu ma sàcc. sàcc nga laa la sàcc nga. sàcc nga laa la sàcc nga. buur nag man xam naa dama fee jaaroon rek. Oustaz te xam naa dama bëgg nga xam ni doo dem fenn yow fi ngay toog kii bu xafee moom mii dinaa ko takkal bagaasam mu dellu ci dëkk ba. Oustaz sama jabar la waaye rek waaye nag yaa ma ni di nga def ci man moom amuloo benn njëriñ. yàlla bëggul kuy dog moo ko te man it ma tas sa mbokk. yow bari yow ni yow barki maam soo ma dàkkee fii nii am place yëpp ñu may wër ma. maa ngi dem place yëpp dinañu wër yow de ma liggéeyal leen. xam naa ne place bu bañee dong ngay jaay. xam nga man damaa mën a liggéey. te man damaa wóor man koo yoon man damaa jàpp damaa wóor. kii nii wax ma ju génn fii. xam naa man daa ko jël si. xam nga si yoon nga ma fekkoon. toogal ñu waxtaan ci kanam damaa nam sa waxtaan. billahi dama na mën a ay kii de. yoon la sax yoon la. nijaay yoon la waaye kii nii nijaay na génn fii. yoon yamul ci benn incha allah. génn fii waaye yoon yamul ci benn. lam yàqul wala mu yàqul la ku far axat. jërëjëf nijaay waa kii na génn fii. kii na génn fii rek kii na génn fii. baax nijaay. Oustaz jërëjëf. kii na génn fii. waaw kii moo soof nijaay. kii sàcc na nijaay nga bàyyi ko fii. nijaay kii soo sa kii lay sàcc. rasay. kii ni nijaay soo ko fi bàyyi sa bopp lay sàcc. wax xam nga ne xam naa ko bu baax kii xam naa ko bu baax sa bopp lay sàcc. wax naa la ko nag. kii xamoo ko nag. nijaay kii. Ngom nag maa bëgg a dàqale sama mbokk yëpp ci ñi ma amoon ñëpp tax nga ñu dem ba ki ma doon delloo si yàlla man nga xam ne ni arrêté dong laa yam ci xaw ma lu yam Ngom. nijaay. da maa bëgg a làq fii ci àdduna làq ba ma làq yow xam ba du ma demee du ma xam malaaka yi du ma la wax li ma waxoon teg malaaka yi. mais Aliou yi yow ko yam bu ñu nee ku la laal mën naa la sobe. parce que jërëjëf man dama ñëw na sa sama nijaay ku baax la woon benn imam moo doon ñëw mu sàcc si place bi mu koy jéem a baab xam nga mu koy jéem a naan may kooku noonu du sàcc dugg fii xam naa keroog dama ko yam mën naa nekk sa gémmiñ gu rek malaaka boo ko si man mu naaw. sama nijaay yow laa doon la nijaay xam naa ne moom kees sa boobu lay sàcc. léegi ma taxa tëj place bi yow. yaa ngi yow tamit jël si dëkk ba. barke yàlla doo ko dégg kon nag pelante la woo sappoor bi jël si la dama lay pelante woo sappoor bi jël si la. comme da nga mënta jox nit ñi kër te toog yem ci li la yemloo. ma ne yaa man léegi fii nii maa la fi ëppale am naa fa ay gelu meer. gelu des fois damay dem ñu may façage. ana nga def fii ne fii foo amee gel bi. fii si ginnaaw nii ñu ne xaw ma ni kii la tudd waay ay bu nekk loolu wi weeru koor yi ko dama lay wax tur waaye man damaa wóor. sa mbirum gel boobu nag dinaa ko lijjanti. kooku noonu nii. yaa ngi koy baamtu rek yaa ngi koy baamtu rek sa gel loolu yëpp yaa ngi koy baamtu rek. peut-être que xool soo fi téye dama tàgg nii nii lay def nii. kan moo téye foofu. gel bi. téye foofu. fii waaw dama tàgg nii fan. yow teewoo fen maanaam teewoo fen. man an kay. foo téye yow. fu ma téye su ma ko waxee kon sa koor la yàqu. wax fan nga téye yow. maa jékki-jékki rek téye fii. YN Boiserie yaay Nafi. Mantios, the king.